buñ koy jàpp démb parce que démb dama woote aéroport juste nakate Mansour Faye mi ngi ñëw ne day voyager yàlla nag dafa yéeme de seede laa ci nag naa leen expliqué démb dama woote heure boobu sax ñu ngi doon waajal fii ndogu mais desoon na tuuti quoi may def sama café desoon na ay 40 minutes préparé café bagage yooyu léegi ma woote aéroport am ku ma doon waxal rek ndakate Mansour Faye mi ngi ñëw quoi bu mu ñëwee dafa teg passeport am mu yuuxu dafa yuuxu foo toll da nga doon dégg teet waaw policier bi tegal ko wax ak moom ne ko munoo dem waaw munoo dem lu tax commencé bala ñu tontu ko ci saa se mu jël téléphone am woo chauffeur am bi parce que chauffeur bu ko indi daf maa ngi dégg Mansour Faye mi ngi naan chauffeur bi foo toll bu ñëwaatal man de gars yi nee nañ ma demuma ñëwaatal boobu chauffeur bi xam naa da doon waaj a dem muy woowaat chauffeur am pour mu ñëw waaw danga ko dégg mi naan ko foo toll waaw maa ngi wax ak gars yi mais nee nañ ma mënumaa dem nee nañ damay toog xaar waaw ñëwaatal nii maa ngi dégg muy wax dafa fekk moment boobu mel ni yàllaa ma ne wooteel foofu dafa fekk maa ngi ko dégg muy wax may wax ak waa ji may wax ku may waxal mu naa ma lii de scoop la booy doo ci gaaw a bind bu ñuy wax nag téléphone balaa ñoo pare laa gis mu publier ko ma ne ko intéressant wul parce que bind na ko moom si boppam bind na ko mu ne publier na ko ma ne ko waaw publier na ko te xam naa bu mu koy publier mi ngi ci aéroport bi parce que bu may wax ak copain bi pareegu ma sax la ma ne lii de scoop la doog ci gaaw bind ma ne ko waaw après bu ma paree naa ci bind quoi man yaakaaroon nan day dem ba yegg mais ci biir aéroport bi la bindee parce que diggante boobu foofu rek la ko mën a bindee waaye léegi lan moo ci extraordinaire gars yi ci ñaari pàcc laa bëgg ñu toj loolu dem parce que dañu am naqar tey benn dafa am ñu yoroon suñu réew am nuñ ko doxalee am ñu bëri ñu daw bàyyi fi ay dossier politique waaye bàyyi fi ay scandale financier ñu doot daw muy erreur bu grave boo xam ni état bi def na ko parce que daf leen bàyyi ñu dem ci la Mame Mbaye Niang dawee te Mame Mbaye Niang dëkk bi daf fee tàkk dafa am ñu fi dee ay milliards raw Prodac bi plus de 48 milliards mu daw sàcc l'argent du contribuable daw ki nga xam ne mooy 94 milliards la fi rawale Mamour Diallo scandale financier 94 milliards daw raw boo leen di cité du ñu jeex ñu libéré Doro Gaye mu daw raw Monar Sall bañ arrêté woon ko aéroport mu génn yuuxu tàngam nang ñu mujj ko bàyyi mu daw ñëwaatul duñu xaaj duñu jeex ci ay directeur ay DG ay ministre yu daw ubbi nga sa kaaf ñu bëri daw Mamour Diallo daw Mame Mbaye Niang daw Monar Sall daw ak ñeneen ñoo xam ni mat nañ sénégalais yi am lu leen metti erreur bu mag la bu naqari ñëpp donc xanaa duñ tollaat ba fii ubbi affaire yi yàmbalang ñeneen ñi daw amuñu benn garantie ne dinañ ñëwaat ndax ñu war leen bàyyi dañ leen war a téye donc loolu leer na ndax ñi daw bari nañ buñ ci tollee Adji Sarr daw na avant ñoom Adji Sarr moom rëcc na mais daw na avant ñoom quoi moom daw na avant ñoom mais ñoom bu ñu ñëwee toog ñu bari daw nañ waaw léegi dañoo war a tëj bunt yi tëj fenêtre yi wàcce rideau bi fay lamp yi keneen waruñu fi rëcc bu boobaa bu ñu bàyyee ñoom ñëpp rëcc ñun peuple bi ñoom la ñuy jàpp de oui bu ñu bàyyee ñëpp rëcc ñoom la ñuy jàpp wala ñoom la ñu amal problème nañ leen yéen foo ko leen yàpp sàcc ñu rey ñu gaañ ñu tëj ñu topp ñu
ngeen bàyyi yëpp ñu daw yéen ak ñun ñooy jàmmaar loolu benn la parce que erreur yi moom da nga ciy jàng l'expérience c'est la somme des erreurs kon ñoom am nañ expérience ci côté boobu benn la. ñaar bi mooy ñi ngi wax ay waxu justice amuñu benn këyit bu ñu bind amuñu benn mandat amuñu benn lii amuñu benn laa xanaa ñoom dañoo fàtte ni ñaata lañ fi dugal ci kaso amul benn mandat amul benn këyit amul benn tus dañoo xëy rek jàpp leen wala yow da ngeen ko fàtte waa léegi dañ ko war a bàyyi mu dem seeti yaayam parce que daa feebar ñoom bu ñu fa nekkee man sama yaay daa feebar est-ce que bàyyi nañ ma ñëw est-ce que ñoom nangu nañ ma ñëw pour seet sama yaay ci jàmm ñibbi ba ñu encercler kër Sonko barricade ko yaayam dafa ne woon Casamance daa feebar est-ce que bàyyi nañ ko mu dem seeti yaayam ñu ñëw di seet si Sonko biir këram ñëpp lañ jàpp dugg ci kaso bi sans notification ñaata ñoo ñëwoon di seet si Sonko këram ñu jàpp leen yóbbu leen dugal leen ci kaso bi ñaata ñoo bëggoon dem seeti seen ndey yi feebar ñu jàpp leen tëj leen ci kaso yi ñaata ñoo bëggoon dem seeti seen i mbokk ñu xañ leen ko bu leen fàtte loolu Ousmane Sonko kañ la jot passeport am et ñoom ñoo nangoon passeport am ak ay portable am photo ko ñoo nangu portable am rangale ko nii ay portable am ak passeport am photo ko jël denc mu war a dem seeti ay militant am bitim réew munul dem mu war a dem seeti ay nitam munul dem doomam nekk bitim réew munu ko seeti doomam am benn ci doomam yi nekkoon Portugal mu war fa dem munu fa dem munu ko seeti ak leneen ñi bëgg ñëw ngeen xañ leen ko munuñu ñëw ñi fa nekk bëgg a dem ngeen xañ leen ko Pape Alé Niang ngeen jël passeport am mu feebar ngeen bàyyi ko dugal ko ci kaso mu feebar génn bugg a faju ne leen ngir yàlla dala ma jox sama passeport ñu ne leen joxuñu tous deyal fii bu leen fàtte loolu Mamadou Seck nangu passeport bu Pape Alé Niang dugal ko ci casier dugal ko ci kaso bi mu feebar bi génn ne ma léegi dala ma jox sama passeport ma dem faju ji joxuñu ko ba mu fa génnee daa fekk ñoom ñu jóge fa waa léegi kuy teg loolu doomu aadama yi kuy teg loolu doomu aadama yi nga mën a réclamer tamit yow mi ko doon teg doomu aadama yi tey teg la ko nga ne nañ la bàyyi nga seeti sa yaay xanaa ñun amuñu yaay yaa ñu xañ bu ñëw xool suñu yaay de xañ nga fi ñu bëri pour ñu dem xooli seen i mbokk xañ nga ko fi ñu bëri deuxième étape bi laay wax nag wax naa étape première étape deuxième étape xañ nga fi ñu bëri pour ñu dem seeti seen i mbokk nit jóge na fi dem di seeti yaayam ñëw nga jàpp ko dugal ko ci kaso bi plus de 9 mois jigéen jóge na fii dafa yóbboon ay doomam ñu demoon vacances yi mu dem ne day récupérer doomam yi yóbbu leen delloo leen France ñëw aéroport ngeen tëj ko ci kaso bi ba année bi jeex dama ne ay doomam ñoo vacances yi ci kër yaayam Sénégal muy def live ci internet bi aéroport la ñëwee ba nii gisul ay doomam ngeen ne ko kapat jël yóbbu ko Liberté 6 ab jigéen tëj ko fa te dafa doon jëli doom yi école dafa ubbi septembre école dafa ubbi France muy dem jëli doomam yi ñaari doomam yi pour jëlee leen ci yaayam yóbbu leen parce que da leen doon inscrire France ñu dem jàngi continuer parce que France lañ judd bu mu ñëwee ba nii gisul doomam da ngeen ne ko kapat jël yóbbu ko Liberté 6 dóor ko fa mandat dépôt ci détenu politique yi la mujjee génnee nii Hannibal Djim jóge Canada fii ñëw ne day takki jabar takk xëy ngeen fekk ko këram dajji buntam génn ko jël yóbbu dugal ci kaso bi laajal lu mu def naan terroriste yaa boole xaalis boobu nga def xaalis yi nga dajale waaw terrorisme financement nangam waaw kuy def loolu nan la mun a waxee nit ka wëy yow danga ma war a bàyyi ma dem seeti sama yaay ju feebar moom yaay dee na fi sax nit mënul ñëw seet ci ko
ñaata nit ñi nekk ci diaspora seen yaay dee ñiy combattre seen yaay dee mënuñu dem ñu daw làqutu fii seen yaay dee mënuñu dem ñaata dee laa la wax de wax ma feebar de nit yi toog nañ fii seen yaay feebar ba dee mënuñu dem bu ñu ñëw ngeen jàppale dool leen ci kaso bi nit jéem na ñëw ngeen tëj ko ngeen jàpp ko dugal ci kaso bi nit ñëw na takk jabar comme Hannibal Djim ngeen jàpp ko dugal ko ci kaso bi waaw Cheikh Bara Ndiaye da ngeen taal otom fekk ko këram rajaxe ko ci kanamu jabaram ak dóor dëb génne fetal jël ko yóbbu waaw mais léegi nag loolu lépp ñun fayantu wuñ de taxul ñu fayantu premier cas bi la premier cas bi mooy dañ ne dañuy def démocratie ok gars yi comme jugé guñ leen présomption d'innocence bon nañ leen bàyyi ñu dem di ñëw ñoom ñëpp dem daw di nga ko bàyyaat ñeneen dem premier cas bi la dama ne deuxième cas bi métti na trop waaye fayantoo wuñ parce que du yëpp fayantoo du règlement de compte premier cas bi la ñuy gën a accentuer mooy dañ ne woon dañuy def justice droit liberté gars yi duñu leen restreindre seen liberté nañ leen bàyyi Mame Mbaye Niang dem daw Mamour Diallo dem daw Manar Sall bu ñu téewoon na ko bul dem après mu wax a wax gars yi ne non justice non amuñu présomption dina mu dem daw ku dem daw mais loolu nag xanaa tam mënuñu bàyyiwaat nii rek ku dem daw léegi nag yoon la pour ñu mun a teewee donc premier cas bi moo tax ñu arrêté affaire bi xam nga ko Doro Gaye dem daw ak ñeneen ak ñeneen yu dem daw nu ñu dee mat nañ une 70 plus de 70 personnes yu dem daw te dañoo am ay comptes yu war a rendre au peuple sénégalais détournement yi ñu fi des mais sa waay mais ñu doo leen bàyyi ñi fi des ñi nga dese nii bëri ñu sax bu doo leen bàyyi ñu dem daw ils doivent rendre compte voilà ils doivent rendre compte donc loolu moom du alibi yaay ji feebar moom du alibi voilà yaay ji dee sax du alibi yàlla na yaayam gudd fan yàlla na ko yàlla yëkkati mais waxuma la yaay ji feebar mais yaay ji dee sax du alibi waaw duñ nangooti bàyyi kenn mu dem wóoruñu ba xam dina ñëw wala du ñëw donc day màtte du màtte bul ko jox sa loxo c'est tout te l'expérience c'est la somme des erreurs donc dama toog rek nga xaar Covid baa ngi lay xaar yow yaa fi nekk koo xam ni sa goro bu mu ñëwee doon président ba bu mu fi jógee ministre nga doon nga xeetu façon ministre bu ne te foo dem am na scandale siège ak SONES nga dem ca infrastructure scandale fu ñu la dugal am nga scandale nga dem ci ministre mooy ceeb ya Covid ba 1000 milliards scandale amul ministère boo dugg te amul scandale waaw infrastructure ci ay affaire marché scandale fépp scandale foncier bi scandale fépp scandale donc toogal xaar da ngay xaar waaw fond Covid bi scandale foo dugg fu mu mus a dugg scandale bu doy waar nag da ngay toog xaar nag mënuñu la bàyyi nga dem après bu la toppeewu dara defoo dara après di nga mën a dem amul benn problème même muñal xaar àdduna muñ la da ngay xaar boo xaaree bu ñu àttee defoo dara laaloo fond Covid lekk ko 1 franc amul benn scandale ci sa ministère des infrastructures amul benn scandale ci ba nga nekkee ministre ci Covid bi amul benn scandale ba nga siège ak Sen'Eau ak SONES bi mais amul problème bu boobaa nga dem nag mais da ngay muñ loolu xeex loolu la da ngay muñal comme say morom après boo deful dara mun ngaa dem waaw. léegi nag ci côté boobu am na benn côté tam boobu ay détails la quoi mais dama leen di leeralal un peu rek benn information bu ndaw mun naa ko sax bañ a wax parce que amul important mais dama gis ñi ci débat quoi naan lu kii wax mais loolu moom juumuñu ci loolu am na lu Mansour Faye wax dafa wuteeg lu Marème Faye wax non wutewuñu waaw bu dee am ngeen information nag comme ñun sant ñoo leen di jox yu dëgër këc c'est vrai seen yaay mi ngi Riyad waaw seen yaayu Marème Faye Sall ak Mathioutou Faye mi ngi Riyad la ne Riyad
ca Màkka donc bu waxee loolu ne day seeti yaayam keneen day dem umra benn la parce que yaayam foofu la ne yaayam nekkul Sénégal waaw yaayam nekkul Sénégal moo laa ngi ni nag ki leen di jox information yi fu seen bu ne boo nekkee Sénégal mu ne yaa ngi fii boo demee fee mu ne yaa ngi fee boo demee fee mu ne moom da leen di topp moom man ay radar laa yore rek tasaare ko ci àdduna bi topp leen donc c'est la même chose parce que bu jëlee avion jaar Paris xëy na mun na fa toog 2 jours am lu muy lijjanti moo xam billet bi moo xam lan la wala 24 heures la fay am moo xam bu paree retourner après jël foofu Paris billet bi comme nu mu ko waxee Paris Arabie Saoudite donc bu demee dem Makka xaw ma mu dem def fi umra après bu paree mun na dem Riyad Arabie Saoudite dem seeti yaayam mais yaayam mi ngi Arabie Saoudite mi ngi Riyad voilà kon foofu moom juumuñu foofu moom du ay réeroo am na comme yow di gis boo réeroo am na lii am na dara amul foofu moom réeroo amu fa waaye daal premier exemple moo joxe ak deuxième bi loolu moo tax il faut ñoom ñu toog xaar kon nañ xaar kon gars yi ñu ngi leen di remercier bu baax a baax